ñëw ci feebaru karaw ñi xam ne seen duñu am karaw wala dañoo bëgg karaw wala ñi nga xam ne problème mu bijaaw lañ am nga xam ne ñoom dañoo bijaawee ak ndaw wala ay feebar waral ko wala ko xam ne karaw gi day ruus mënut a am karaw koo tamit am na ay xeet yu bari yu mën a jëfandikoo pour loolu yu naturel nag laa waxuma nag sax yi ci liggéey ci wàllu kër docteur yeeg yooyu wala yi xew léegi waaw bokk na ci nga jël laaj bi nga dagg ko ba mu am ab turu nga bomb ko sa karaw lu ci baax la bu dee même kànja bii nga batti ko nga raxas sa bopp ak saabu ba mu set nga tooyal ci kii ba sa bopp daj nga takk ko bàyyi ko lu tolloog waxtu door ko raxas suba ngoon bokk na ci yi mën a joxe karaw bokk na ci yi ko mën a liisal surtout nag boo ko booleeg diwu olif waaye bokk na ca booy togg laax ba mu des fuurin moomu tamit ñi ñàkk karaw wala seen bopp yi dafa xusu ñu ko ciy tooyal baax na ci wala ñu koy tooyal ba tey limon boobu laaj wala nga dagg sa benn xaaju limon laal ko ci ndànk sa bopp bokk na ci yi mare karaw bokk na ci yi dindi jafe-jafe karaw guy ruus ak yi mën a saafara ba jaaw waaye bokk na ca ba tey ci yi nga xam ne ci nga xam ne dafa bijaaw te feebar waral ko wala dafa bijaaw ngir gone wala coono yu bari nga xam ne du bijaaw simple mu bëgg mu deñ su boobaa dafay wut limon bii ñaari limon lay paccal ba mu jeex takk mu jël diwu koko bi formé wu mooy diwu koko bi xam day way bu ma nee diwu koko nag waxuma diwu koko yi ñuy jaay ci jaaykaay di ko diwoo yaram de diw bii diwu koko naturel kooku lañ jël defar ko muy diw ndax kooku dafa am diw noonu mu amee ndox noonu la amee diw nga def ci ñaari kuddu jaxase ko raxas boppam set nga maasaas ko ci ba mu daj bàyyi ko waxtu door ko raxasaat ba mu set di ko def suba ngoon bu dee bijaaw bi feebar la bu dee bijaaw bi ay xalaat la wala tawat wala saar yooyu mu deñ te day maye karaw teg ci waaye bokk na ca sawka yi ñuy lekke xaal wala yooyu mooy kuddu fourchette yi ñuy lekk boo defaree xaal wala mango te looyeen yi ak jaxate yi ak siise yi di ko yor yooyu tamit bokk na ci yi mën a maye karaw waaw du caagi ne yàlla da caa def lu mu def feneen de maanaam day bokk ci yi tax deret day defaraat deretu bopp bi kum neex man nga koo jarbu nga def ko bopp bi set nga xool feeg ñaari semaine ñetti semaine danga koy bomb ci sa bopp rek ba ñu noonu ndànk yëpp te bokk na ci yi mën a dindi bi jaaw yu teel yooyu nga xam ne mag waralu ko kon yooyu xeet yu baree bari la waaw xeet yu bari bokk na tamit ci feebar yi ëpp yi sonal nit ñi mooy feebaru colon boobu mooy bi gën a sonal nit ñi ëpp ay dégâts yu muy def te dégâts yi muy def ñu tuumaal ko yeneen te fekk na du ko feebar boobu rek mooy def noonu feebaru colon te mooy feebar bi gën a critique maanaam bi gën a sensible ndax lan nga dem ñu rajo ko wala ñu analyse ko gis ko docteur bu professionnel dëgg ko man te ci kaw la nan la koy mel ne mooy mu dem ba am góom mu dem ba dagg waaye gis nga li fi agul foofu benn docteur booy dem ñaareel mu seet ko ne la moom la te barawaane lu ñu naan moo dal te fekk na loolu du feebar booba colon bi la signe yii tamit moom rek moo koy def daanaka nga toog semaine wala juróomi fan wala ñeenti fan wala ñetti fan te doo dem warak loolu colon koy def colon mooy jur hémorroïde mooy jur yeneen feebar yu bari mooy seen feebar yu bari ci biir colon mooy seen ndey maanaam mooy seen yaay daal ci gàttal colon boobu day dal nit mu dem ba boo lekkatee du rees wala ngay lekk semaine bu lëmm te doo dem warak te doo xam fu mu jaar nga dem ba yàgg sa xel mi di teey gaa wëlbatiku muy seeral sa mbàq gi loo lekk rek sam xel teey gaa xel muy teey saan mën na koo def su ko sëpp mën na ko def mais yi ëpp ci koy def mooy bu àndeek yi ma wax bokk na ci signes yi ëpp yu muy def mooy day dem ba
ñaaw loola njort mooy yàq sa confiance ci nit ñi nga tàmbale wóoladiku yàq xel moom mooy feebar bi nga xam ne day yàqum xel moom day dem ba yàq sa xel mi am na yoo mën naa dem ba dof loo leen ngay xalaat yu bisaar xalaat yoo xam ne kenn xamul lu mu doon mooy feebar boo xam tamit day géntuloo nit ki muy géntu yu ñàng jàpp ne dara la fekk na du dara ngay ñaaw njortu sa bopp di ñaaw njortu ci nit ñi nga dem ba yàgg dootoo ñeme nit ñi wala mu ragal loola wala mu dem ba yàgg mu yàq sa fit wi ngay tiit foo toll ba jàpp ne amee nga feebaru xol wala feebaru rein wala feebaru foie ay njort kese ndax ni muy doxee ci sa yaram sentiment yooyu la lay jox da koy yàq muy sentiment yu sensible maanaam yu sew moom dangay dem ba tàyyeel loola nga xam ne mbir moo sawaroon nekk ci xëy rek bakku wala mu def la noo xam da ngay beru nit ñi nga xëy daan liggéey xëy dootoo liggéey te doo xam lu war nga toog rek tëju wa ilaa nga mere nit ñi te fekk defuñ la dara nag moom signe yi mi def dafa bari te lépp kono bi rek la moom nag day funki ak a dellu mooy butit gi ëpp ci nit waaw day tàngalawu yaram mooy feebar boo xam ne day dox ci yaram yi fépp xam nga léegi nga gis nit naan la man dafa sama feebar daa muy dox sama yaram wi ñu naan la ngelawu seytaane laag ngelawu naag dara kono rek am na dañuy dem ba jàpp ne sax liy dox mi ngi nii muy ruux ci seen yaram wi def ko sa romantisme mu jàpp ne am na luy dox sa yaram te boo demee kër docteur ñu analyse rajo buñ gis dara ay mouvement lu ñu butit gi def rek boo demoon ca boutique gi boo ko photo doo gis dara ak yeneen yi muy def ëpp na loolu ëpp na ko foofu nga dem ba ragal nit ñi ragal ci sa bopp ñaaw njortu sa bopp ci ay feebar ñaaw njortu ci nit ñi waaw dalay découragé loo ci lu bari te feebaru kono rek la kon mooy feebar bu soof la moom nag gàncax bu rek koy fañ moom tamit ressource naturelle yii nga xay day jóge ci garab yi ay meññeet jàngale nañ ko ba tàyyi waaw bokk na ci yi ko gën a mën a gaaw a faj mooy bu xasee dal nit ki war na naan lu par 15 jours yu nekk ci lay dóor niñ ci naan loo anamu da ngay ngëpp sa loxo ba mu fees ci xobi lay dóor nii nga ngëbaat ba mu fees nga sotti ci bool wala pot wala siwo nga tibb daqaar baa nga tibb bisaab am ngëpp sotti ca boo am ci ñaar yooyu doy na bisaab wala daqaar nga tàngal ñetti kaasi ndox wala ñaari kaasi genn wala sot ba mu baax nga sotti ko ci upp ba julli timis ba noppi wala ko tey gee foo ko naanee ci diggante boobu nga xëy na ba mu set nga naan ba sa biir fees te guddi googu bu reer loolu war nga ko defaat par 15 jours yu nekk parce que bokk na ci yi ko gën a mën a décharge